Choose the better hitmaker. Di submission yow xaaru ba ñu fal la ngi soog a liggéey mairie bi jël ko ndax danga ko mérité yow gis ne sa liggéey ci école hôpitaux yi moo tax ma wéy la ragal fiti day xañu wërsëg bi laa yow Cheikh Bakhoum gis nañ li ngay liggéey dal ak fekki lañ lay ñaanal nga jot ci mairie bu Grand Yoff gis nañ li ngay liggéey ragal fiti day xañu wërsëg bi laa yow Cheikh Bakhoum gis nañ li ngay liggéey dal ak fekki lañ lay ñaanal nga jot ci mairie bu Grand Yoff gis nañ li ngay liggéey jëli fi salti yu am santé ini karangi gox bi am naataange ndaw ñi am fu ñu jàngi ak fu ñu fuuwi mag ñi am fu ñu làngi fóotal ko waa jàngi ñun Taïf am nañ yaakaar ci yow yàggan ci ñun moo tax doo ñu ragal fiti day xañu wërsëg bi laa yow Cheikh Bakhoum gis nañ li ngay liggéey dal ak fekki lañ lay ñaanal nga jot ci mairie bu Grand Yoff gis nañ li ngay liggéey ragal fiti day xañu wërsëg bi laa yow Cheikh Bakhoum gis nañ li ngay liggéey dal ak fekki lañ lay ñaanal nga jot ci mairie bu Grand Yoff gis nañ li ngay liggéey Cheikh Bakhoum Taïf yow la taamu am nga vision am nga ambition nga yokkute programme Yoff nga woote programme bi li ci nekk lal na lépp secteur emploi ndaw yi mën am xëy liggéey secteur social nga jàppale sa askan wi secteur commerce ñun la njaay la ñeer secteur éducation ngir nangam li da sooxee secteur urbain habitat defar dëkkuwaay secteur santé pour feebar mën a faju secteur transport yombal dem ak dikk bi